bu ko ngor jaaraama di fa xumbal borom jëf jël waat naa ni yaa leen mën borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex ay borom El Capo borom tawfeex ma ndigal Mbado Ngoné Malem borom palmarès bu ris bi 2019 Cotonou 2 ebam xajul si ñi 2021 mi nuuma fii la sam benn la fi 2022 El Capo bëri supporter 2023 tawfeex ba tey xol yaa ngi feex Amar Baawo boo ko nuyoo mun la lépp tawfeex wala mbafaar yépp nee nañ li yàlla bum jeex Cheikh Bey ni leen bu leen xuloo bu leen xeex Pape Sall ni leen bu leen xuloo bu leen xeex Zo Baawo ni leen bu leen xuloo bu leen xeex Amar Baawo nee na bu leen xuloo bu leen xeex ndaxte lii commencé gul sax bay jeex borom maga neex ay borom maga neex ay borom maga neex billaay lii dafa neex borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex borom El Capo borom tawfeex ay borom El Capo borom tawfeex ma ndigal 2021 ak 22 nga indi fi Kirène Amazor jël ko ñaari yoon borom Grand Prix Kirène Amazor raw ko ñaari yoon borom Grand Prix Kirène waaye bu jekkee rek bu jekkee mu mel ni baax na koso jog nanu groupe 2 bi jog nanu ñoom ñëpp jogandoo nanu nga xamante ne si moom la seen ñu koy saaf naar je passe bien galaaj la je passe bien moom la ñuy saaf naar wante génn na galaaj moo génn deuxième position Ngoné Ndaw moo fa ne wante nga xamante ni moo jiital fas yi moom mooy jamono galaaj nag ekki réew ni la jóge mu ngi noonu di tourner fi nga xamante ni mooy tournal le professeur Sakhir Thiam bi deuxième position Ngoné Ndaw moo fa nekk koso père deuxième position Ngoné Ndaw moo fa nekk troisième position Duma Yéen waaye en première position Galaaj mais léegi mi ngi nekk ci kanam moom mi ngi jóge ci écurie professeur Sakhir Thiam en deuxième position Ngoné Ndaw mi ngi jóge ci écurie boobu nga xam ne écurie Maxtum bu Sidi Ndaw en deuxième position mi ngi noonu di Duma Yéen bu sunu maam bi boo Gole Baaw jóge ci écurie Omar Baaw si noonu écurie Lambar Far jockey solidaire moo ko war borom grand prix chef de l'état Fallou Diop moom moo ko war waaye ba léegi Galaaj mi ngi ci kanam Cheikh Wade ba léegi Galaaj moo nekk ci kanam jóge écurie Réwéni deuxième position nekk Duma Yéen jóge écurie Lambar Far troisième position nekk ci diggante Ngoné Ndaw gaa yaa ngi noonu ci tournalu basket bi di ñëw bu ñëwee dañuy dellu koso peex ba léegi dañuy dellu Galaaj moo nekk ci kanam ba léegi en deuxième position Duma Yéen Las Palmas jërëjëf koso peex ku la dégg xam ne da ngaa dégg daaj wante nag mbay peex mooy sa baay ma Diop peex borom TFM 1 sa mag la Galaaj mu ngi nii di ñu romb ak geeturu omam wusi fi nga xamante ni mooy géeju Aliou Bourax gi Aliou Bourax fii la plongé woon ko sa peex Galaaj moo génn doomu Afsala deuxième position Moulay nekk doomu Londrens Moulay ñëw na si kaw Galaaj ni ko yokkal li ngay def Lawrado ñëw na ñoom ñett ñëpp lu ñu àndandoo waxi du mooy na Ngoné Ndaw sul ko wante nga xamante ni moom mooy jamono nekk doomu Soleil de Minuit ñëw na ci aras bi ba léegi Galaaj moo génn mbokku baayu rafet njootu la deuxième position ki nga xamante ni moo fa ne mooy Lawrado doomu Soleil de Minuit la tourné nañ fi nga xamante ni attention Duma Yéen doomu Descargo Park mbokku baayu miru wax wante nga xamante ni moo génn la ilaha illallah je passe bien ñaari fas yi ne si kanam mooy Moulay ak nga xamante ni mooy Lawrado ñaari fas yi ñoo ànd nekk benn fas waaye Moulay génn na ko sa peex Moulay génn na Moulay Lawrado kii jaar ci aras kooku la Las Palmas mooy jamono moom écurie Réwéni la nekk waaye Lawrado ak Moulay ba léegi ñu ngi ci kanam ne ko ba Lawrado nag génn na nag Lawrado ko sa peex Lawrado moo génn ba léegi Lawrado moo ne ci kanam waaye dàq nañ ki nga xam ne moo di Moulay mu ñëw en deuxième position gars yaa ngi noonu di ñëw bu ñëwee tey ñu ngi noonu ci tournal 200 mètres bi Las Palmas 200 mètres bi dina métti diggante Lawrado jamono Miss Yacine ak Moulay wante ba léegi Lawrado moo nekk ci kanam ñaari doomu Soleil de Minuit doomu kelfu bi ñëw na attention les juges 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 premier Moulay deuxième jamono troisième Lawrado quatrième Miss Yacine la ilaha illallah nga xamante ni moo raw moom mooy Moulay deuxième jamono troisième moom mooy Lawrado
4e Miss Yacine 5e duma yéen daw nañu ba tey ko sa peex wante sama yaram dafa daw li dawloo sama yaram mooy tey dama gis ci course bi fas woo xamante ni ci groupe 3 bi lay daw muy 10 ans ma gis tamit Miss Yacine daw ci groupe 2 bi te Miss Yacine yaay la ci 10 ans mu nekk lu am solo parce que Miss Yacine ki nga xamante ni moom mooy yaay mooy Black Maze moomu Grande Royale moo jur tamit la Grande Royale mais la Grande Royale moom moo jur 10 ans kon Miss Yacine yaay la ci 10 ans léegi 10 ans nekk xàcc la Grande Royale nekk xàcc Miss Yacine nekk xàcc seen yaay Black Maze nekk xàcc mu jur yaa jëy doomu renkoot la renkoot xàcc la mu jur ki nga xamante ni moom mooy Estaf Wan mu nekk xàcc waaye tey mu laay raw na première ak réew yaak Papis ak Bibo ak ñoom Sindo ngeen nekk benn te loolu am na dama ko daan wax Omar lii mooy course. mais tey nan nga gisee xaatu rawante yi. waaw mais fekk rawante yi fas yi ñii ñëw baax ñi baaxuñu rek fas bu baaxul moom mbaa ma yem bu baaxee nag di raw. mais lan ngay wax émission jaabal kenn waxutu ko moom normal la def naa ci seen jërëjëf. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg dégg nga ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg dégg sant nañ ñëpp delloo njukkal ñi ko jiite tey ñun course hippique la ñu am duñu ko sàggane muy borom fas jockey entraîneur ak amateur waa fanfare bég si yéen police ba si sapeur gawar amul ma rom du mës a ñàkk jom xool ko muy dem nga xam ne lu dul fas nekkul ci moom dëmm rekk dina baax du ma leen mës a fàtte foofu loolu lépp doree tax ma fent way jagle leen ndax li nga moom doo ko mës a xëccoo ñun fas rekk ñu ñor waral naaj bu tàng ñuy dugg àll ku ñàkk jariñu ak ay dëgg kaddu samba kuréga tax na du ma fàtte course hippique faw na pul sant nañ ñi si jàpp tey CNG amuñu seen fay dolli jaajëfal naas ara Ibra dégganta noor sama kona niga ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg na matuñ Yaaya Jammeh ndax jaane ngi fi na seeti major jaarale si général bëggatuñ football basket te du bëre dóor bàyyi nañ lépp léegi topp naaru góor bañi daaw neel machallah xam ngeen ne jërëjëf Cheikh Wade naaru góor yaa nekk noonu ñu nekk li nga xamante ni moom mooy 10 partants ñu war a daw distance 2200 mètres wante ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñooy groupe 2 bi ñoo daw léegi Moulay moo raw première deuxième bi nekk jamono troisième nekk Lawrado quatrième nekk Miss Yacine cinquième nekk Lugalo sixième bi nekk Ngone Ndaw wante naaru góor yi ñoo nekk nii nee naa la léegi nii luy naaw a neex a sànni wante fas yaa ngi noonu nekk si biir box bi numéro 1 mooy Maguette Diop nekk doomu Masuwan numéro 2 moo nekk Adjudant nekk doomu Touroul numéro 3 moo nekk Law nekk doomu Cibotin numéro 4 nekk Ndey Fama Der nekk doomu Habib numéro 5 nekk Moubarak nekk doomu King Charlemagne numéro 6 nekk Ndamli nekk doomu Siaman Force numéro 7 nekk Linguère Maguette nekk doomu Soleil de Minuit numéro 8 Abdourahim nekk doomu Soleil de Minuit numéro 9 Lat Fatim nekk doomu Siaman Force numéro 10 nekk nga xamante ni mooy Tawfeex nekk doomu Actin Zaventa bi naaw na wàcc na verte bi jóg na valde nañ départ bi laay la laa lii la amateur yëpp yàkkamti woon mu mel ni Laaw defatina maninam Laaw defatina maninam Laaw defatina maninam Laaw moo génn deuxième position Lat Fatim troisième position Ndey Fama Der Moubarak ngi xaatu bëgg a dem booy bi ni ko teel na wante Adjudant moo jiital fas yi ak nga xamante ni moom mooy Linguère Maguette ko sa père ba léegi Laaw moo génn en deuxième position Lat Fatim waaye Lat Fatim ba léegi topp na Laaw en troisième position dafa mel ni gis naa fa Linguère Tening
waaye gis naa Lat Fatim ak Laaw ba léegi benn dank leen def Lat Fatim ak Laaw ñoo ànd doon benn fas finalement Lat Fatim moo génn Laaw deuxième position troisième position ñu ngi doon nekk ci diggante Linguère Tening mais Lat Fatim mi ngi ci kanam ba léegi en deuxième position Laaw waaye Tawfekh tey teel nañ koo indi moom ak Abdourahim. jërëjëf ko sa peex jërëjëf ko sa peex mu mel ni aatuma réeroon feeñ na tey Sen TV ba léegi nga xamante ni moom moo génn moom mooy Lat Fatim mbokku bàyyi ndam li professeur Sakhir Thiam mbokku bàyyi expert comptable wante Laaw génn na ko mbokku bàyyi Khatim ci boo tey mooy bàyyam Fabrice White Fabrice danseur no zone danseur Lat Fatim nekk ngelamu Siaman force bul air force est le Pekin Redemption ñu ngi nii kabaar wut si fi nga xamante ni moom mooy Sen TV lu Laaw wàqi Lat Fatim suul ko Lat Fatim wàqi Tawfekh suul ko lu Tawfekh wàqi Ndeye Fama Der suul ko lu Ndeye Fama Der wàqi Abdourahim suul ko accident ñëw na Moubarak ñëw na wante Laaw joxe na juróomi lëngër doromu as 221 bi mu ngi fër rek ak lamp yi vert yi wante Maguette Diop moo jiital fas yi Cheikh Wade Maguette Diop moo jiital fas yi waaye ba léegi Laaw moo ne ci kanam dawal nañ Tawfekh mu jege si en troisième position dawal nañ ndam li mu ñëw en deuxième position waaye gars yaa ngi doon toll si tournoi le professeur Sakhir Thiam bi dàq nañu gars yi ñu ngi doon di jege si waaye ba léegi Laaw moo ne ci kanam la palma jërëjëf Cheikh Wade Laaw lim joxe bari na mbokku ndeyu Maxa Fall moo génn nee na la ci bote mooy baayam dawal nanu mbokku baayu Darda suran ko Tawfekh doomu actesi nos la dawal nanu Moubarak dawal nanu Ndeye Fama Der les choses sérieux commencent Laaw ba léegi lim jàpp bàyyi ko wante Tawfekh mu ngi koy dàq Ndeye Fama Der mu ngi koy dàq doomu Habibi la Elisif City Elisif qualité Gone West Laaw génn na Ndeye Fama Der ñëw na Ndeye Fama Der génn na Ndeye Fama Der génn na doomu Louga génn na laa ilaha illallah doomu Habibi la Elisif City Elisif qualité Gone West wante Tawfekh mu ngi koy dàq vainqueur grand prix chef de l'état Cheikh Wade 200 mètres bi dina métti ci diggante Ndeye Fama Der ci diggante Tawfekh attention les juges. attention les juges 200 mètres bi dina métti diggante Tawfekh ak Ndeye Fama Der gaa yaa ngi noonu la ñëw bu ñu ñëwee dañuy téye dawal nañu gaa yaa ngi noonu Ndeye Fama Der Tawfekh Ndeye Fama Tawfekh Ndeye Fama raw na première deuxième Tawfekh troisième Laaw quatrième Moubarak cinquième accident. Cheikh Wade daw nañu ba téye Ndeye Fama Der raw na première doomu Habibi la Elisif City Elisif qualité Gone West ba yabal Der ñu ngi koy félicité fas wi di Ndeye Fama Der nga xamante ni moo ko indi mooy professeur Sakhir Thiam waaye ba yabal Der moo ko jutulu tuddee ko aawo ak ñaareelam aawo bee tudd Ndeye ñaareel bi tudd Fama moom mu sant Der mu tuddee ko Ndeye Fama Der mu nekk lu am solo. lii mooy wane ni koso ku la tàqale ak say mbokk ci ay mbokkam la jëmee Tawfekh bi mu ñëwee ki nga xam ne mooy Abdourahim dafa waroon a daw intercalé waaye dañ koo bàyyi mu sëmbax loo rayante ba mu dee ñu indi Ndeye Fama Der. kenn mësul gis lii. Adama professeur Sakhir Thiam magum la. xoolal xale yi nelawutuñu xoolal xale yi Babacar Mar yendalutun xoolal xale yi Babacar Mar amuñu jàmm kan moo ko waral professeur Sakhir Thiam jàmbaar ji waaye Tawfekh démérité wul. Tawfekh dafa confirmé raw na grand prix chef de l'état. il ñëw confirmé. tey mu ñaar am deuxième. mais dañ koo seetaan ñi mu àndal xeexalum ko. waaye loolay dëgg. mais quatrième journée la ñu nekk quatrième journée la Babacar Mar tey lii leen lay indiloon ci hippodrome